ñëpp a yem moom boo ko waxee am ñu gedd seen cër. mënul dama ni Mouhamed weddiwu ma li nga wax mais koo gis am na lu mu bàyyi ñëw rang loolu dëgg la ku ci nekk am na ci loo ne su fekkee da ngaa bàyyi sa yaay ju feebar hôpital tëdd waaye xam nga tax président Macky Sall buy romb fii sirène bi topp ko. waaw du tànqal nit ñi de. loolu population bee ko may. au delà de ça. waaw moom yow sa soxla ngay doxi. waaw man sama soxla bub sa soxlaam. waaw moom bu jugee di dem. waaw suñu soxla ñun ñëpp lay doxi. waaw moo tax man la ñëpp. mais loolu ñun ñoo ko may loolu population bi su ma ñëwaatee ak yow ci li nga wax keroog maa toog Liberté 4 yaa ma fa wàcc. yow léegi yow lu tax booy wax doo demander parole. parce que demande man rek maa fii jigéen lu tax may demander parole je prends la parole quand je veux yaa ma fa wàccee am koo xam ne dafa xëy 5 heures du matin di defari kenn ku góor ku nekkoon foofu ñëw ne ko mais na nga def noonu du sotti dara da ngay def ni man nee na ko boo jëloon sa cheveux tas ko maquillage def sa rubiru xaw ma dem taxaw fekk fa benn gaañ dañ lay jàllale avant tout le monde nga defe ne ni loolu yoon la loolu la ñu war a wax et non ñi nga xam ne am na ñoo xam ne comme ni ñu ko waxee femme enceinte waaw 3e âge ak ñenn ñi nga xam ne comme Mouhamed ni mu ko waxee tamit médecins yi ñenn ñoo xam ne war nañ leen mën a may sax ñoom ñu jëkk a jàll mais ñenn ñi ay gel ak ñi mais nañ koy def sax et puis nañ koy defee sax mooy kii am na nu noo koy defee nu teggi ni sax nu yaru gars yi dañuy comprendre dëgg la mais gars yi dégg nañ ko dinañ ci jël ak waaw non war doomu aadama moom en aucune manière waroo ko frustré waaw yooyu la ñuy def tey ji man yow soo nekkee ci rang bi man ma ñëw nekk médecin nooy xamee ni médecin laa manque d'organisation la rek loolu am na solo Ndoye Bane li nga wax am na solo Mamadou Mohamed Ndiaye tam li mu wax noonu la ñu jox Lisa tëj jàll ci leneen. non man damay jàll ci leneen beneen xalaas express. waaw li ma mënta concevoir mooy maanaam dimanche Mara day taaj dafa am accident ci autoroute bi ci péage bi ñuy xàlli pompiers yi ñëw pour xàlli yoon bi pour que ambulance bi mën a jàll. ambulance bi di jàll ambulance bi à peine dafa jàll rek nga gis gars yi di topp ci ginnaaw ambulance bi. juste pour mën a am fu ñuy jaar. ñoom ñi ngi gis ni que yoon bi déjà mi ngi xat mënuñoo jàll ndax accident am mais foofu na gars yi tey. mais xanaa xamoo cortège day romb piw gars yi tegu ci motard bu mujj bi. piw. bu mel ni ku bokk ci cortège loolu lu muy andi non mais bu fekk xam nga cortège bi sax maa ngi mën a comprendre mais lii nga xam ne accident la. ñëpp a ngi au pas toog di xaar di muñalante. mais non yow foog nga ñëw jëkkanteeg non. mais baaxul. patience baax na yow amoo express. déedéet. ayca fu ñuy tàmbalee. Boubacar fii Scat Urbam la ñuy tàmbalee. maa ngi fekk agressé par son neveu. nga ne. ah. dégguma lan agressé par son neveu. kii nii. jarbaatam moo ko agressé. ñoom ñaar ñoo bokk kër. mooy gis nga photo bi. waa ji am moodu la. jarbaat te dafa ñëw vacances. jarbaatam lan ma la nekkal ci kër gi ak yaayu jarbaatam. ak waa këram ak yaayam ak yëpp. mais jarbaat bi dafa am lu mu ko doon ñaan. bi mu ko ñaanee mu ne ko waa d'accord dinaa la ko toppatool bala may dem. xëy suba di ndékki. bi mu xëyee suba di ndékki. di ndékki noonu jarbaat bi ñëw mi ngi naan ko kaay ndékki jarbaat bi ni ko suur naa ci suba teel gi noonu ndeke waa ji dafa doon préparé pour dem ville am ay kayit yu mu doon toppatoo jeeg yooyu. bi waa ji ndékkee ba pare ba dugg ci biir néegam. fa la ko jarbaat ji fekk jaas ju bees tàq gis nga waa ji nii gis nga deret ji nii gis nga. waaw gis nga ko nii. jarbaat ji ñëw ak jaas di ko gor. di ko gor lu waral loolu. di ko gor ko ba waa ji ni ne la ba mu yaakaar ne waa ndijaay ji dee na mu jël saag ba. saag ba ay papier ndijaay jee ci nekk ak 1 million et quelque ni fes ak moom ba tey kenn gisu ko mu ne gis nga. waaw deret ji kay moom daa ëpp sax. waaw deret ji ni mu bare gis nga ndijaay ji mbaa deewut. jotul dee gisoo bopp gor na ko ci bopp gor ko ci baat bi. gor moom da ko doon rey. léegi nag jarbaat bi ndijaay ji laa interviewé ak maam ji yaayu ndijaay ji mooy maamu agresseur bi. ak yaayu agresseur bi. yaayu agresseur bi mi ngi ci biir kër gi ndijaayam yor ko. ndijaayam nekk Europe yor ko di ko jox muy lekk dëkkal ko. waaw di fay courant ba di fay ndox ba. waaw di toppatoo waa kër gi di toppatoo yaayam di toppatoo maamam. waaw mu ñëw ci dëkk bi mu bëggoon koo rey noonu. waaw nañ ko déglu. ñu déglu ko. Ndoye Bane man la Abdoulaye Gueye ñu gën maa xam si El Hadj Gueye. léegi dama doon wax démb dañ ma agressé jarbaat la sama jarbaat la ñëw na ma toog may ndékki ñu toog di waxtaan ak yëpp ma koy wone ko kaa ñu ndékki moom mu ne ma suur naa après ma toogee ne ba ibbi sama buntu néeg dugg si biir néeg bi ndek moom mu yor benn jaasi moo ko ne ginnaaw la ma gor jaasi bi
après ma daal di daanu perte de connaissance mu dóoraat ma jaasi bi jam ma ko ba ma juróomi yoon daal di jël saak bi këf ko dem waaw man nag jotuma ak moom dara xuluma ak moom xewuma ak moom waaw ba 94 may tukki rek daanaka place bi ma yor moom laa ko jox si xamum jàmm waaw awma ak moom benn problème moom na xëy na moo am lu ma dencal te xawma ko waaw moom daal nee na ma fii jox ma xaalis mu ne ko xaaral bu ñu ma laa jox waaye comme ko wax nga ma sa soxla da nga may digal tuuti dinaa ko faj xam naa ne noppi sax noppi ba ñu may fexal dem jënd ab jaaseem denc waaw fu may xëyee bay tëj sama buntu néeg rek la jël jaasi ba jàmm ma. ah moom daal jotewuñ dara nekk na fi daal ci kër gi ci bi ba muy gone ba léegi mu ne ci kër gi ba muy tukki dama yëkkati bitigam jox ko ba mu ñëwaatee muy ànd ak moom di ko jox muy jëndi marchandise di ba mu ci defee ay di jëli téeméeri junne ka jël ay juróom fukki junne yëpp musu ko see wax dara bi mu ñëwee nii dikk mu toog mu ne ko jox ma xaalis damay defi mariage mu ne ko waaw dégg naa sa soxla dinaa la ko lijjanti mu toog ma bàyyi ko fii muy ndékki naan ko acca ñu ndékki di waxtaan ak moom bi muy toog di waxtaan ak moom bi mu ne suur naa bi mu jógee jëm ci néeg bi di ubbi néeg bi ci noonu la daal di jógee rek ndeke jënd na jaaseem ba indi rek gor ko bi mu ko goree mu daanu muy gor rek di gor rek ba yaakaar ne deena mu wéq ko yëngatuwut mu daal di fëkk saak bi def tey ko nag la bëggoon yàllaa ko dogal li mu bëgg moom su amoon rek kenn waxatu ko kon tey jii ña nga naan nag guddi na wala naaj na waaw baaxul guddi nag baaxul bëccëg kii daal li nga ci bëgg daal moom yàlla na ko suñu borom ñiital ñu ko mu feeñ ñu xam ci lañ ciy def maa ko jur kii sama rakk la bon nag ak ñàkk jom rek la ko gore waande du lu mu ko wax du lu mu ko def moom jotewut ak kenn dara may joteeg moom dara dimbal lu ne it nag dimbale na ko fu ñuy jaar ak gor rek jaar na fa ak moom waane nag boo bonee te bëggoo baax moom doo baax ba alaa yow mi diini loolu moo ko jàpp man nag bokkuma ak moom ndax su ma sañoon tey mu gor ma man mii di ndeyam moo ma gënal mu gor ko moom mii di sama rakk waane nag boo bonee rek bon nga bu ma ko fekke woon it wala ma jege fa dana demee neneen bon lu dul nii mu demee waat waane loo yëgul ak lu la bett moom toujours mu man la xaalis ba sax moom xalaatu ko waane bagaasam yecce ne moo ko gënal ab xaalis waaw ñun daal du ngeen mën a def bañ jàpp ko rek baax na Mari Thiam maa yaayam nag bokk benn ndey waaye lu ci yoon war rek nañ ko wër buñ ko gisee buñ ko alalam ñu wër Mari Thiam woyu la bandi la nag amul rusukaay it ndax ku am rusukaay jàmbur ba sax doo yëkkati jaasi di ko teg ci kawam sakkantuma ka nga bokkal muy sa nijaay bokkal sa ndey benn ween jaasi moom ku ko yëkkati di ko teg ci kaw nit di ko gor rek bakkanam nga soxla woo leneenam mais ndoy li garaaw na dafa daw weesu na garaaw feetu ji ba ñëw amoo dara la ñuy teeral lu du ay jaasa kii histoire yi mais yooyu fi xew looloo fi ne de mais nag sama gis-gis kii ñoo ko bay bayal sama gis-gis ñoo ko bay bayal mooy ñoo ko yare nii maanaam ñoo ko bàyyi ci li mu nekkee ñuy wax boo yaree sa kuy bu màggee ba lay mbëkk kenn yow lay njëkk bëgg mais nga ne grand bi bu muy dem grand bi nee na ma bi muy dem 94 boutique bi mu yoroon moom la ko jox bi mu ñëwee boutique gu lëm waaw ne ko liggéeyal bi mu ñëwee ñëw na ko wax na ko soxlaam mu ne ko d'accord bala may dem toog xëy suba toog di ndékki fi mu toog di ndékki ak waa kër gi jigéen ñi ku ndékki dem moom mu ndékkee ba pare ndekki moom mi ngi jaabante di opérer grand bi grand bi duggaatee biir néegam pour jël saagam pour génn fa la ko fekk ci biir néeg bi ak jaasi yi gor ko ba waaj dafa bëgg takk jabar xaw ma ndax dafa bëgg takk jabar xaw ma loolu la wax ko dégg naa sa soxla voilà daw na dem na yoonam ba léegi kenn gis te gis nga lii nii su ma waxtee ñu ni Ndoye Bane dafa soxor wala Ndoye Bane dafa dof mais gis nga Sénégal ku rey dañ laa war a rey te gis nga kii nii suñ ko jàppoon dañ koy tëj 2 ans 3 ans libéré ko yow ñu bàyyi la ak say cicatrice mais grand bi dañu tagg baat bi waaw baat bi bopp bi fépp lañ dóor ay jaasi gaa yaa ngi tëj de dañ ko du tëj dañ ko war a teg dóor koy jaasi non c'est vrai mënoo ñëw tey ji ñu tëj la libéré la après ngay dox sa dox yow man mi nga jam ay jaasi dóor ma yàq sama kanam yàq sama yaram après may dox ak ay cicatrice di niroog wéyu yow ngay dox di blow di noos sa noos non
yooyu lañ war a bàyyi fii ku fi xëpp nit ndox mu tàng suñ la jàppee dañ laa war a tàngal ndox xëpp la ko dëwlin ñu tàngal dëwlin xëpp la ko nga dóor fi nit ay jaas suñ la jàppee dañ laa war a jàpp dóor la ay jaas yi loolu mooy dëgg soo ko fi defoon léegi booy normal dañuy tux yàmbaa ne ci biir dëkk bi di pertur bi nit ñi loolu la ñu nekk nit ci seen biir kër yi tux yàmbaa nga xam ne sa doom ji tuxkatu yàmbaa la te suñ ko réglé wul ñoom ñëpp lay rey ku sañ a def sa ndijaay lii jàmbur sa ndijaay bu la yore dina toppatoo waaw jox la liggéey ak liggéey nu mu jafee jox la boutique te kiñaan gi ci biir famille yi la ëppee de da ngay yor sa jarbaat di def ci moom lu ne fu muy yendu yàq sa der ba la fay nekke nga dëkk ak sa cousin di ko defal lu ne fu mu yendu sa der ba la fay nekke say mbokk ci boppam ñooy toog fi nga toog di yàq sa der xam nga kii yàgg naa yàq deru ndijaay ji kër léegi xam nga du ma defal dara mooy loolu ñooñu la ñuy woowee ay BMT bëgguma tekki foo dem fekk leen fa ci kër li mami naan maa lànk tekki ma ñurul ay nelaw déedéet liggéey kaay xawma la nag la dégg ma lu mami wax nga déglu na wax ko ndànk ma dégg mami nee na association maa lànk tekkee ma ñurul association maa lànk tekkee ma ñurul liggéey déedéet xawma ay nelaw kaay liggéey lekk waaw ay nelaw kaay lekk waaw ay nelaw kaay non loolu ni mu koy waxee moom rek ko mën waaw ni mu koy waxee de moom dong ko mën mooy genre booy tekkee ma ñorul de moom loolu tey li ma yaay ji laay félicité yaay ji àndut ak moom benn yoon dëgg la yaayu xale bi agressé nee na fuñ ko jàpp nañ ko teg ci yoon nekk parce que kii dafa naroon a rey ndijaayam ji nga xam ne moo ma yor ko dégg nga lii yor sa yaay waaw nga bëgg koo rendi tëral rendi waaw mooy gàtt xel gi bon mooy gàtt te lii nii ni mu bari ci dëkk bi boobu bari ci région yi nga yor sa jarbaat ci sa biir kër di ko defal lu ne soo moytul sax may nga ko sa doom mais xol baa ngi bon parce que da nga ko ëppale moodu yaa ngi may dañuy seet li nga am ko moodu yaa ngi may déglu de ñu ci bari ñi ci yóbbu seen jarbaat ñu ngi koy réccu da nga yóbbu sa jarbaat mu tëjlu la nga yóbbu sa jarbaat mu nangu sa jabar nga yóbbu sa jarbaat mu dàqalu la fa ngay liggéeyee moodu yaa ngi déglu ak a fee bari moodu yi nee nañ ma ki nga yóbbu Italie wala nga yóbbu ko Allemagne wala nga indi ko bitum réew mooy nekk sa noonu bon waaw en général tamit day feeñ ci sunu métier mii de ci animation bi ki nga jàngal soo moytul ci sa kaw la jëm yooyu yëpp day feeñ da ngay def te yàlla tax rek waaw nu ma defal rek te yàlla tax da ngay def rek te yàlla tax amul benn solo def rek te yàlla tax waaw lu waay di def rek bu ci seet dara bu ci séentu dara ngay def rek te yàlla rek tax jàpp te da nga ndaxte da ngaa war a jàppale ndax boo xalaatee dañ laa jàppale woon waaw mais nag tamit lii na ci gu nguur gi wax de ay tëj kaso nii 2 ans 3 ans ñu lijjanti la libéré la mais kaso yi dafa fees amuñu fu ñu denc nit ñi waaw kon léegi kon nañ appliqué lii ku fi goree jaasi ñu teg la gor lay jaasi nga normal léegi dëkk bi normal wala ñu dagg sa loxo waaw et puis tere njëndum jaasi soo ko defee dafa war a jafe jënd paak jafe indi carte d'identité légalisé indi dem police ñu xam ne yow mii jënd nga jaasi jaasi di am numéro xam na waaw jaasi ji am numéro comme ni mais jënd jaasi comme jënd ñaar dërëmu caaf ci dëkk bi jënd paaka la ñoom bu teewutloo nit ñi autorisation port d'arme te li fetal di def jaasi di ko def waaw te du même condition yi ngay amee jaasi ça veut dire que mooy maanaam xeex lee bàyyi fe waaw loolu mooy doy na waar jaasi gën a garaaw fu ci topp li sa présenté bi fait paternité non grand mënuma ko présenté wax naa la ko de benn gaañ la boo xam ne waaw dafa nobante woon ak benn xale bu jigéen parents yi bañ leen a maye waaw biñ fa jugee sous prétexte ko waa ji yorul dara waaw léegi ñoom waa ji daa mel ni man quoi non daa mel ni man yorul dara daa mel ni mëqëri yorul dara waaw daa mel ni ndoy baan yorul dara day wër ci rajo yi wax rek day dëgg ji ba ci waaw léegi ñoom ñaar ñu complot maanaam waaye seeg xale su jigéen si ñu complot siim seen mari ngaaña pour xale bi ndaw si ne ko dama bëgg nga defal ma doom waaw damay wax rek mooy siim mari ngaaña mooy siim mari ngaaña mais xam nga ñëpp duñu xam loolu ñi déglu ñëpp duñu xam loolu ma wax ko ci digg bi mu la déedéet ñi déglu ñëpp duñu xam loolu mais ku góor kee ku jigéen ki complot mu ne ko dama bëgg nga defal ma doom waaw war na fa lor waaw ci biir wan na lor boobu ay waajuram maye ko keneen mu yéen déggoo ma de d'après li ci li waa ji wax waaw loolu waa ji mooy wax ba léegi waa ji nag affaire googu métti ko mu dem bitim réew non mu jël gaal la ñuy tere fii léegi lañ fa doon tere léegi jël gaaw dem bitim réew liggéey ji pour tekki
ñëwaat pour mën a récupérer doomam ginnaaw nee nañ ko tekki woo woon dara donc duñ la may xale bi. donc léegi doom ji moom moo ko soxal. waaw doom ji noonu la waaw noonu la doom ji ñi ko yëg bariwul ñi yëg ni ëmb amoon na ci d'après li waa ji wax. maanaam dañoo jël doom bi jox ko ki ko takk lañ ko féete moo ngénte moo yor. pour moom doomam la. est-ce que sax moom waaw dafay wéy ni ñu ko doom. loolu la waa ji wax waa ji nag dem na depuis 2007 la lii am waa ji bu xale bi am na 9 ans nee na fi mu nii nag dafa war a bëgg a ñëw pour attaquer kii bi. pour mën a pour récupérer doomam. waa dëkk ba ni ko soo ko attaqué dinañ la tëj ndaxte kii moo takk jabaram am ci doom ngénte ko dëkk bépp xam nañ ni doomam la. utal na koy këyit dugal na ko école mi ngi yor doomam. test paternité naa amul. est-ce que li mu wax dëgg la. ñu déglu waaw ñu déglu ko. waa Ndoye bon dafa am benn affaire bu may dund affaire boo xam ne bon dama ci jaaxle trop quoi wax dëgg yàlla muñ naa muñ ba sonn quoi depuis 2007 la ma loolu arrivé bon dama doon génn ak benn xale bu jigéen. sama diggante ak moom parents mi wax dëgg yàlla bëgguñu sama diggante ak moom te xale bi daf ma bëgg ci biir loolu nag am kooku bëgg a tàkk moo ne parents yi moom bëggul kooku man la bëgg parents mi nag nee nañ man yoruma lu suukar baraada duñ ma ko may te yaayam ma rek lay bañ a gis léegi nag ci biir loolu ñu ngi ko bëgg a may xale bu jigéen bi ñëw ci man nee ma dañ ko bëgg a may ma ne ko lan mooy xalaatam ci loolu mu ne ma moom munu ci dara ndax parents mi nee nañ bu nangu dinañ ko génnee kër gi mu ne ma léegi xam nga ni mu def ma ne ko noonu mu ne man bëgguma dem mu ne ma dama bëgg am ak yow donc dama bëgg ëmbal ma man bëgguma la bàyyi dama laa bëgg xam nga ci biir loolu quoi ma ne ko noonu man su ma la ëmbalee heure bi man aw ma xam nga rek li ma la mën a yoree ci waa te sama loxo jotul gannaaw affaire yooyu mu ne ma non ci bu ne t'en faites pas côté boobu ma ne ko amul problème léegi ci biir loolu xam nga booy bi ma nekk ak moom ci waa mu ëmb sama loxo ci waa léegi nag ñu profité mayee ko ci kaw ëmb boobu noonu liñ nga mayee ci kaw ëmb bi noonu jëkkëram xamul quoi ci waa xamul mu yóbbaale sama doom léegi nag comme jëkkër ji xamul jëkkër ji bon xamul ne xale bu jigéen bi dafa ëmb takk ko ci kaw biir tu vois mais nag am nañu ko xam nag sama xarit yi xam nañ ko ak suñu xaw ma yaayam sax xam na ko parce que moo tax ñu profité may ko ci kaw biir boobu mais jëkkër ji xamu ko waa ji xam nga ngente doom bi léegi nag ci biir loolu doom bi maa gën a am 2 ans 3 ans ma ñëw di ci waxtaan soxna si xale bu jigéen bi ma nekkaloon ma ne ko léegi nag vraiment bëgg naa nga assumer nga xamal ne kii du doomam quoi mu ne ma loolu bu ko defee man sama tëj mën na ci xaj ma ne ko mais lu tax sama tëj mën na ci xaj mais xamalal kii du doomam parce que fu mu lu muy def ni kii bis bu mu ko découvrir nga di problème lay am léegi leeral ko depuis léegi lu fi mën a am fi rek benn yoon ci waa mu ne moom xalaatul def loolu du tas seeyam wala di indil boppam problème ma ne ko léegi boo ko deful man léegi dinaa ko def à ma manière léegi nag bi ma ci waxtaanee ay mag ñu ne ma gis nga loolu boo ko defee dañ sa tëj mën na ci xaj maanaam sama tëj naka la ñu mu ne yow doom boo xam ne nangoo reconnaître bu muy judd nangoo présenté wu waa ji ngénte doom ji def ko doomam def ko ay këyitu santam yow tey boo taxawee nga dem direct la amee loolu bu la porté ko la nañ lay tëj léegi nag man mënuma xamatuma ban solution laa war a def bu gars yi yàq nañ sama xel nee nañ ma bu ma waxee dinañ ma ci tëj te man maa ngi ni sama doom maa ngi koy gis tu vois am na léegi mën naa ne am na léegi 9 ans parce que 2007 la ba léegi am na 9 ans xale bi màgg na waa ji xamul ne kii du doomam benn jour Ndoye Bane mos naa jël seen numéro ma woo mami ma doon ko expliqué mais li ma lay wax ni yàgg na de ma expliqué ko mami mu ne ma naa def ndànk bu ma def loolu mami tamit joxoon na ma ci ay conseils li ma lay wax ni lu yàgg la dem Ndoye Bane mais léegi boobu ba léegi maa ngi ànd ak xel mu dal mais heure bi na affaire dafa ma gën a métti parce que ñàkk dem moyen boobu moo tax ma jaar ci géej bi nii ñëw bitim réew parce que famille am li ñu wax métti na mi trop nee mu yoruma la suukar baraada léegi nag li tax ma ñàkkante ko jaar ci géej bi di jaar yoonu suuf ba dugg Italie gii lenn la dama bëgg su ma fi yàlla maye sama xewal gi ma bëgg su ma ñibbee damay wut avocat mu tax xool ma loolu léegi nag yow Ndoye Bane comme yéen seen xel màcc na ci yooyu dama bëgg nga jox ma ci conseil nga jàppale ma ci parce que vraiment sama doom bi bëgg naa ko récupérer te xaw ma ban yoon laay jaar franchement parler te fu mu doon nii am na 9 ans waa ji nag moo res lépp wax dëggal sama dërëm demu ci mais tamit may toog di seetaan sama doom xam nga ma koy perte nii ci Mali Furo tamit Ndoye Bane te Ndoye loo ko mën a def rek man xeb naa ko quoi man maa ngi woo yaay ji fi di wax ak moom mu ne man bu ma ko sax insister mu ne loolu du ko def ilaa yami du dem taxaw jàppale ma foofu kii sama doom la ma ne ko lu tax ma ne ko kon man jaral na ma ñëw ma def test ADN mu ne ma léegi yaa xam foofu ci affaire boobu nag mu ngi may métti ba léegi nii quoi moom warul taxaw ni mu raxas loo xam ba mu set wi te xale bi daana na ko indi jamono si maamam bu ñëw fekk ma xale bi mu ngi am 3 ans day ñëw mu ne ma kii mooy sa papa xoola sa papa xale bi day ñëw ba ci man xam nga nuyu ma nag xam nga comme muusul daf may ne papa ñuy toog waxtaan ma jëndal ko ay tàngal affaire yooyu ci waa may gis sama yaram di daw quoi mais ñemewu ma riposé ci waa
affaire boobu la léegi nag man dama maar ci affaire boobu ndooy dama maar xaw ma naka lay mën a demee loolu secret bi dina ko sax parce que am na ñu ko xam ci famille seen famille yaayam xam na ko dañoo dëgg bal bi rek ndax xam nañu sa waay léegi aaki moo nag fu mu toll nii amatul sens ñu koy wax du am benn sens waa ji daal mu ngi noonu ak sama doom te tas nag xale bu jigéen bi ma nekkal na seen sëy tas na bu yàgg léegi doom bi la récupéré daloo ko récupéré na man bu doon yaay ji sax mu ngi ci buum mu ngi ko takkoon sax à la rigueur quoi sama xel mun na dal léegi xam nga ne dafa tas ak yaay ji ba pare récupéré doom bi te doom bi du doomoon te man mënuma gis ñi ma yaral sama doom muy màgg nii ma koy gis te ñeme ma ci teg loxo alal boo xam ne yaa ko moom pare ñi moo ci teg sa loxo tamit kon ndekete ku jigéen ki ka mu doon sëyal te mu defe ne ni moom doom ji ñoom ñaar tas nañu te ku góor kee yore xale bi te juru xale bi ku góor kee yor xale bi am na 9 ans mi ngi jàng amul benn problème amul benn perturbation waaw yéeme na voilà yeesu na yéeme kay non na ko bàyyi noonu léegi nu booy bi ni def na ko bàyyi noonu bàyyi na bàyyi na na ko bàyyi noonu mujje dina perturber xale bi waay yow dina kii dina indi scandale ci réew mi xale bi 9 ans la am ca koñ ba indi buñ demee leeral ko waxal du am benn conséquence psychologique ci xale mais bu ñu bàyyee ba booy bi màgg ñu wax ko li xew mën na caa doxi xaru muy benn ñaareel ba mooy bu fekkoonte ne même sax femme bi dafa nekk ci sëy ba léegi non dëggee njëkk mooy mujj xam nga man benn problème la am waaw mooy copain yi ko xam bu ko kenn ñoom ñëpp nekk ci koñ bi voilà gis ñoom ñëpp nekk ci koñ bi waaw ëllëg booy bi day ñëw déconné fii ci koñ bi mais yow kii nii du sa papa de Boubacar affaire yi daal lëj na képp ku la de jàkk di la wax sa juddu fàtte na juddoom moom booy affaire kenn xooy ma non juddu jàmbur lañ xam mais kenn xamul sa juddu surtout booy bi loolu moom même bu màggee bu ko def problème xam nga man lan mooy sama problème bu fekkoon secret bi entre ku jigéen ki la ak ku waa ji voilà mën nañ ko téye xarit yëpp xam nañ ko yóbbaale ko bàmmeel mais comme xarit yi yaay ja xam na ko lii ñuy def nii guddal jël la rek comme yaay ji nekkatu ci sëy bi nañu agité problème bi yaay ji taxaw wax dëgg ji parce que moo jëloon ay responsabilité am ne ko ëmbal ma ñu am doom def na ko lay am na donc na taxaw jëli responsabilité am waaw mais est-ce que lu tax jëlul ay responsabilité am avant ngénte la avant ba ndaw sa ëmbee mu gis ni ñi ngi maye gelam bi waaw lu taxul fëgg ci table ni kii ngeen maye dafa ëmb kan waa ji waaw dañ ko frustré woon déggoo li mu la wax déggoo boobu nee nañ yow sax suukar gi mu di jël gaal pour dem tekki parce que li mu bàyyi ginnaaw metti na bilaay nee nañ ko yoroo lu mën a suukar baraad léegi lu fu mu nar a dem test ADN dong ci ko mën a génn compliqué femme bi mën naa wax ki jur doom jaru ay test ADN femme bi jur doom ji mën naa wax ki papay doom bi femme boobu na waaw mais ki yaakaar ni doomam la ba jël ko divorcé ba téye doom ja du ko bàyyee noonu de affaire bu lëj la te lii ni soo léeg-léeg di nga dégg ñu naan sama papa daf maa nopp daf maa bëgg a tëddee fekk dañ koo yar mais juruñu ko waaw dañ leen di jël ne ne yaa jur kii mais deret ji du benn xam nga ne xale boobu bu màggee ca kër ga papaam bu ko xoolee xelam dem ci moom ñu ne wéy papa ji dafa xemmem doom ji mais juru ko nañu waxante dëgg da koo yar pour moom moo ko jur et puis ñi ko ne yaa ko jur ñu ngi koy teg àq moom waa ji nañ ko wax ne ko jur waa ji kenn wax ko yaa ko jur de dafa takk jabaram normal nekk ak moom 15 jours gis ko moom ëmb mooy booy bu xale bu jigéen boobu doon wax jëkkër ji yónnee ma dam sama xarit bi day xew mu dem ca xarit ba jox ko mu dem ca càmmeñ ba may ko 75 000 ñu séq li ñu séq mu jëlee ci ëmb ca semaine ba mu ëmbee ca la jëkkër ji ñëw lii moo xam ne Sénégal yàq dafa kéemaane xam naa jugaale ëmb mais indaale ëmb moom maa koy soog a dégg non ci bagage yi la bokk rek waaw mais non lii moom dëgg koy di jël boobu man de damay miir Toyota ba waaw su feeñul it mi ngi bëgg a feeñ na kay waaw non du Toyota ba non oui ma def leen ndànk bu njëkk ba moo feeñ boy bu leen ma fonton coq à l'âne bi ngeen di def d'accord ma ci njoon moo feeñ non def déglu leen ma da ngeen di wax li ngeen di wax fii ba ñu jàll nii ñu ne nañ jàll ci leneen mënoo wax lii nii may miir nga naan ma ay Toyota non Toyota wu sa xarit ba déggoo li ma la wax waaw bul ma def coq à l'âne waaw da ngay wax li ñuy wax ba ñu luy wax li ñuy wax ba ñu ne bii jàll na après ngay soog a ñëw ci Toyota waaw mais bii ku nekk ak sa avis yow da nga ne na ko bàyyi noonu mu sedd man ma ne na ñeme dëgg ji affronter ko parce que buñ ko kii ne yaay ji compliqué kii ne yaay ji na wax waaw kii ne lu tax booy bi tëggul woon ci taabal ji léegi nañ leen wax nañ jàll ci leneen waaye bul ñëw rek jékki-jékki na ma Toyota wala nga ne ma Land Cruiser ah dimbali leen ma waay waaw kon sa noppi riir na ba pare wàcc na. waaw man waxuma la loolu sax jékki saa rek ni Toyota nii ñu naan lu Toyota di Toyota. lu Toyota di def ci li ñuy wax. of nag day egsi de. of nag de temps yi dañoo yëngu moom. of nag day egsi nag. def leen naan ko waay. dañuy topp. les fonctionnaires milliardaires.
les fonctionnaires milliardaires man de war kër milliardaire Sénégal nar naa neex de. petit fonctionnaire milliardaire. waaw. ah. mës nga dégg loolu petit fonctionnaire milliardaire. Sénégal daa bari milliardaire. est-ce que mës nga dégg loolu. dañ koy dégg fii. petit fonctionnaire milliardaire. man de su ma doon topp grand théâtre lay toog. jàpp ña fa ne di battre ñoom lay fekk foofu jàpp leen. dañ leen battre loo. non oui ma. te nag lu ci bëri. xam nga wax ñëw Mouhamed Ndiaye yow kan moo la yónni ci anniversaire ku la yónni nga ni diw man la nen dem. njam ma jàpp ka la yónni. xam nga mën nañ gis Mouhamed di battre sama saa bi gis ko muy battre ne moom mooy battre te dañ ko battre loo. ay kër yi bañuñu ku am xaalis déedéet. waaw xam nga lu ñuy bañ. waaw am xaalis te ni nga ko amee jaarul yoon. ah ñun xaalis ba ñuy maye grand théâtre naan la justifier fu mu xaalis boo liggéey doo ko battre noonu de. nañ dem ci leneen jàll ci li ci topp. loolu xalaat mën nañ jàll ci li ci topp. bu la neexee voilà lu ci topp. Père Marie abandonné. ah d'accord kooku. waaw. kees la jóge kees. Cheikh Anta ko fi indi. carbone 14 mais yéen yow ak Babacar Fall lu tax mun leen di wax Thiès. day métti kees a gën a yomb. yow ak Babacar Fall nii rek Babacar Fall ne na Cheikh Anta Diop moo ñu ko jàngal ca kees. ñun suñu maama ñu yar nag. waaw. ñun suñu maam yi itam yar nañ ñu de. waaw mais te pourtant Thiès la ñuy wax. waaw mais yéen ñun kees lañ xam. max. max lañ xam. max ngeen di wax. publicité. publicité. waaw. wax ma. Obélix. waaw wax ma demal. oui ma. kii nii benn femme la boo xam ne. moom ñaar fukki at a ngi jëkkëram abandonné ko. mi ngi dox di dajeeg jëkkër ji. ndeysaan mais heure bu ko jëkkër ji gisee da koy daw. équation nag mooy lu indi situation bi. ndeysaan ñu déglu. kii sama doom la dafa feebar tànkam day metti mat na ñeenti at fu ne dem naa fa maa ngi koy fa gisuma ci benn tan dem naa ci sëriñ bu nekk dem naa fa dem naa sax peeku bi yóbbu ko fa wante daal gisuma ci tan bu guddee du nelaw damay fanaanee toog maa ngi moom te man école lay jaay sama doole demul noonu wekki naa sama lal sax jaay ko pour faje ko ko. moo rek nga am ci doomu jigéen. ñaari doomu jigéen laa am. ne nga seen papa daf leen abandonné. waaw seen papa doon leen abandonné. waaw seen papa daf maa abandonné. depuis kañ la abandonné papa. na ñaar fukki at. ñaar fukki at ba léegi. te yaa ngi ci buumu sëy ba léegi. maa ngi ci sëy bi ba tey pour bañ a mooy rek. waxuma dara. waxuma dara pour bañ a mooy rek maa ngi toog di muñ. damay jaay ba wàcc dooru taal bu ma jaayul duma taal tey jii fii may wax ak yow sax togguma añ. yàlla xam na ko. loolu donc mooy sama tànk yi. xiif soxla ma ku ma jox sax lu ma lekk wante pour lu ma faja sama doom ji rek moo tax mooy sama tànk yi moom laa bëgg. bi mu la abandonné ñaar fukki at tegantuwu leen ba. dinaa koy gis mi ci dëkk bi wante nii la may romb. te du ñëw sa kër. déedéet du ñëw sama kër. du la jox dépense it. déedéet xuloo wuñu jotewuñu dara masuñoo jote dara am daal suñu jabaram rek la féete. ci ñaareel yow yaay aw bi. ci ñaareel bi la féete. ñaareel bi la féete. da ngeen mos a jote dara wala. wallaahi billaahi wallaahi taala masuñoo jote dara masuñu ko jote. dafa jékki-jékki rek wan la ginnaaw. wan ma ginnaaw dafa jékki-jékki rek wan ma ginnaaw. lu ko waral. xaw ma ko wallaahi xaw ma ko. est-ce que du ñaareel bi moo leen dëddale wala. yàlla rek a xam de billaahi boobu ba tey joxuma ay masuma moy te duma moy. waaw ñaar fukki at bari na de. ci jigéen juy sëy toog gisoo sa borom kër. wallaahi moom ba mu juddoo la woon loolu yàgg na. kii bu mu juddoo léegi ñaata at nga am yow. am naa ñaar fukki at. ñaar fukki at yaay caatu mère. yaay caatu sa papa aussi. am naa ay rab. kon bi xale bi kii juddoo ba léegi tey ba léegi gisul papam. gisul papaam gis ko déggu ko xamu ko sax. te yow yaa ngi dox di daje moom ci biir Thiès gi. wallaahi maa ngi dox di daje moom ci biir Thiès. mais du la wax dara moom. du ma wax dara bu ma gisee sax daf may daw ma séenee sax daf may daw bëggul sax bu ma xamee ne maa ngi ñëw sax day jàdd beneen yoon te xuloowuñu mosuñoo jotee dara mosuñu koy jotee. loolu yéeme na di. sësuma ci kenn. sama papa yëg na ne sa doom ji de dafa feebar. yëg na ko kay yëg na ko. mosu koo yóbbu hôpital mosu koo jox dërëm. koo xam ne ba mu juddoo lañ ko kii woon ba tey kay. mosuma cee jàppale dara. bu ñu gisantee mu ne ma kon sa tànk yi day metti. sa tànk day metti. xale yow ki nga xamante ne moo la jur. ma ne ko xëy na yàlla mi ma ko teg dina ma ko tegg ci kàttanam ak mbaaxam. dem nga ci ay waajuram ak yooyu waxtaan ak ñoom wala. papaam ak yaam dañoo gaañ ay mbokkam fu ne dem naa fa moom mujj gi sax ay mbokkam dañ koo bàyyi ndax man moom ay mbokkam dañ koo bàyyi sax ndax man wallaahi daal mbokkam yooyu bu ma añee du ma leen ko wax su ma reer du ma su ma lekkul sax bugguma kaa wax ay waa këram billaahi damay dem ak sama jom rek ak sama doole ma amee suum bi ma naan bu ma amee ndox ma naan dama ne la démb ba tey teguma cin sama kër billaahi wallaahi taala moo tax sànq ma ne ko tey ngaa ñëw ñu dem Cheikh Anta mu jàppale ñu rek te yàlla tax sonn naa fi sonn yam billaahi damay tëdd guddi sax duma ma ni billaahi yàlla daf maa waroon rek yóbbu benn yoon ma noppale ko ndax dama sonn ci àddina
sonn naa trop fu ne dem naa te bëgguma samay kii daal di ma xamal mooy sama jom daal may dem ci kenn naan ko may ma ñaan masuma kaa def fàttali ko ma fu ma ko defee sama jom rek gerte caaf donc laay jaay nag gerte caaf tey jii ba ma demee école wàcc ñeent fukki dërëm laa wàccaale sama doom jooju moom magam ji mu toog am na 2 doom dama jënd dugg ci kii marché bi jënd ko mu xam sa ñëw ni ko toggalal xale yi mu ñu xam sa ñu naan man mi duggul sax sama gémmiñ sama sët yi rek laa ko toggal loolu tax daal mu ne ko sànq tey nga ñëw rek ñu dem sànni jàkku yàlla ñu seet ba xam gis Cheikh Anta am naa yàllaa ne woon rek dinaa la gis tey wallaahi dañoo doxee foofu ba fii dañuy dox muy toog sax loolu tax ñu guddee dañuy dox muy toog tànk yi mënu ci dara guddi gi du nelaw xam nga boo tëddee ko ànd ak métit bu nelawul doo nelaw yow du ma nelaw maa ngi moom ba biir set wecc du daal ko ma dimbale laa bëgg sonn naa fa sonn yam waaw xam nga ndooy daf may reetaan te man ndooy Mamet waxal ndooy mbaay di ma ree parce que man sama xol bee wow waaw ndooy xol bi dafa wow rigueur militaire que militaire yooyu ñu toj seen xol yi noonu ubbi seen kër yi xoos si ay xeer ba pare tëjaat seen kër yi militaire yooyu de waaw militaire yooyu la waaw te man damaa sensible nit ñu bokkuñu mais moom waru si def di ma ree du yoon de affaire bi tam dafa compliqué. ban bu ko reewati dégg nga. waaw boobu su kay ba def ay ree rek. ban bu ree moom tam mu jooy fi quoi. non du ma jooy mais affaire bi dafa compliqué quoi. aussi compliqué na moom compliqué na trop. waaw jooy de yomb na ko trop ah. Boubacar mi. waaw moom kay. jooy de yomb na déggoo li ma la wax. Boubacar bu banqué sax jooy. déggoo li ma la wax man dama ne la damaa sensible. keroog da doon présenté benn cérémonie ñëw décoré ko ci kaw plateau bi mu bàyyi micro bay jooy. waaw ndeysaan Khalifa Diakhaté ko ci génne. ah waaw Khalifa mujj jël affaire yi eggale. Khalifa Diakhaté ah waay bu ma. loolu kañ la buñ ma décoré nañ ma bàyyi ni ma mel may kii noonu ay yooyu affaire yi daf may kii bugguma. waaw bu la kenn décoré. déedéet ok luñ la jox jottali ma rek yomb na. waaw yow ñëwal di ko jël sax. waaw booy demati woo ma. mais doy na waar. ndaw si day. mais comme jaar na ci xanta te moom ñaare. yàlla dina def moom yu mel nii nit ñi dañ ci taxaw. ko fajal doomam la bëgg. yàlla ko ci nit ñi jàppale. amiin léegi nag comme ni ko Awadi di waxee le président t'oublie oublie le président. le président t'oublie oublie le président. luy loolu moom. ah non. maanaam wax le cri du peuple naan président fàtte na la fàtte ko yow itam comme jëkkëram fàtte na ko pendant 20 ans. moom it na ko fàtte. kese mu jeex tàkk 20 ans moom dafa bari. te conseil maa ngi la ko wax sànq ci suuf conseil bi may jox jigéen ñi. man de su ma doonoon jigéen. su ma naree mayee su ma bëggee benn xale bu góor samay parents ànduñu ca duma ci dugg su ma gisee ni xale bu góor bii mënumaa yor duma ci dugg loolu nag man laa wax. da ngay tax man la sa xol bi xolu militaire la. non loolu moom du militaire du civil dëgg la wax. waaw déglu ma rek Mouhamed xam nga ban baat laa gën a contre ci sëy. kaañ ànd buñ dee sombi buñ dee laax mais sombeeg laax kay am na kër baay. déglu tangoo ma déglu man am naa yaa ngi may pes te xamoo li may wax. eggale dama ni sa xol bi ndooy baan. waaw xeer a ci ne. xeer nekk ci de dëgg ci nekk. ndooy. gis nga. fay ko eggale bu ko pes. non ndooy. li ma bëgg mu leer mooy. jëppal. yow mii. waaw. sama xol bul wax ni. su parents yi d'accordul. du ma sëy. sëyu Sénégal. defal ndànk rek. sëyu Sénégal dëgg la parents yi ci lañ bokk. mais bëgg. xamoo fu mu toll ci nit. xamoo fu mu fees ci nit. ba parents yi rek. yow li ngay wax nii ci tubaab bi la góoru Sénégal daa. gis nga ku jëndee sa bàyyi góor. ca laa jëm bàyyi rek waay guddal fan waay. lu tax góor waay ne la fi 2019 fekk 2020 fekk la 2025 2035 fekk la fi ak 45. waxal bàyyi ko mu wax ba ci 2080. gis nga ku góor tax nga wan ginnaaw sa ndey ak sa baay. di ko góori Sénégal yi dañoo injuste. même jigéen. ku jigéen tax da nga leen di wan défier leen dem ci góor nam la war a jàppee du la ko jàppee. doo neex la foofa dellu ci kër ga doo fa neexle. sëy bu nekk fii ci réew mi. na ci papa ànd na ci yaay ànd. ci kaw nag papa ak yaay bu ñuy bañ nañ ko teg fu leer. papa ak yaay dañuy bañ ci lu kenn xamul. sëy bu ndey àndul tas weesu ca. wuy ma ne. waaw fii nii. dañuy ñëw bëgganteeg nit ñu ne duñ la ko may. waaw.
waaw nga xëy suba. waaw yore loolu ak loolu. waaw ñëw ñu ne dañ la koy may. waaw mais dégg nga Kouthia li mu wax. waaye dégg nga waxati ni ma cas social bu takk cas social crise sociale lay jur. cas social bu takk cas social crise sociale kii Kouthia moo wax loolu. waaw dama ni. jigéen ñi. ku ciy sëy. na nga sëy ku la mën a yor. dama ni alal takk nañ fi jigéen mu jur doom joo xam ni dañ koy tudd fu ne. waaw doom joo xam ne dañ koy wax fu ne. te bàyyi ba yorul ndey ja yorul. no ku la mën a yor laa wax rek mën naa bañ a nekk alal. ñun ñii ñoo ngi nii yor suñu soxna yi te yoruñu tus. ñu sant yàlla. non ñoo ngi sant yàlla yoruñu tus mooy yoruñu lu nit ñi di. lu weesu fay néeg. waaw fay. ak courant. yoruñu ko yoruñu ko loolu rek dañuy juste la kii la ñu yor waaw loolu rek la ñu yor. c'est tout Toyota bi ka ko yor waa ju wérul moo jël oto jàmbur daw ak moom yëg nga lool xam nga keroog maa ngi lay woo di la. waaju lan maa ngi lay woo di la laaj numéro femme bi. benn koo xam ne ànd ak xelam. ku ànd ak xelam moo fekk oto bi ni moom moo yor oto bi fi mu di wër ak moom dëkk bi di mbëkk oto yeeg. mbaa du def ay dégâts. ma ngay def yi dégâts. mais yomb naa mu ñëw bu essence ba jeexee mu gaare. parce que nee nañ bi muy jël oto bi mi ngi presque 60 000. da ciy def te ci koñ bi la dëkk. femme bi xam na ko. femme bi indil nañ ko waa kër waa ji indil nañ ko beneen oto ni ko jàppal ci bii en attendant sa waay di ñëw. ñu ngi wër waa ji copain yeeg yëpp ñu ngi wër waa ji yor oto bi. station yi gën a gaaw ci jàpp ko. station yeeg essence am dana jeex moom. soit mu gaare ko. ba mu dem 60 000 am na lu mu dawee. waaw mais 60 000 non mais day jënd carburant. mais mi ngi 60 000 ñu mu dawee fii ba. mi ngi ñëw ci topp gis nga ku demee ci station di jël essence. boo nee waa ji defal ma temps. sëbët bu mu teggeeku. ca compteur da ngay ne defal ma 20 000. ñu encaissé solal la 15 000. wala 10 000 roppi roofaat affaire ba doon 0. ñu ne la demal fekk yow 15 000 nga encaissé. est-ce que wala ay 19 000 c'est-à-dire yu gàtt yooyu noonu. képp kuy jënd essence. jamono neexul. tegal ba tekki ba ñun amuñu ay bon carburant. waaw oto bañ sàccoon tamit feeñ na. ka sant ndong yóbbu woon oto ba Thiès oto ba feeñ na Thiès. am naa leneen lu ma bëggoon wax itam benn xale boo xam ne dama bëggoon ñu félicité ko. mi ngi tudd Maguette Thiam xale bi seconde lay def. ndam sëram dafa am salon. waaye moom seconde gi muy def c'est pas parce que sœur bi dafa am salon que mu bëgg non saa yu wàccee day daw ca salon ba jàppale sœur ji heure de pause am doogay delluwaat jàngi. dafa yaru vacances bu jotee. mu àndaat ci sœur bi jàppale ko doogay delluwaat. école ubbiwaat. dina mu am gis nañ ñi koy def gis nañ ña koy def ca nu mu tuddati ca université waaye ku koy def au lycée lañ gisagul. donc Maguette Thiam ñu koy mi ngi liggéeyee Ongle de Rêve. ñu ngi koy. bravo rafet na. waaw Ami maa ngi lay nuyu styliste. yow man pareeguma. waaw ayca yeggale. ak soxna Ami. ak soxna Ami la.